yalwaan day saxal ci nit ñàkk jom. léegi nag li di ñàkk jom xam nga ko mënaan yalwaan ñàkk jom la ak ñàkk jom kay mooy ponkalum jëm dem jàngi diine ba ñëw toog ci kaw min bari di kàccal yàlla loolu kay mooy ak ñàkk jom. léegi nag li yàq xale bi xam ngeen ko li yàq xale bi mooy magum jëm moo xam ne ay nit dañ koo jox bopp Sénégal yi ñu bari jox ko bopp di roy ci moom day taxaw ci kanamu xale yi di fen di kàcc ñëpp xam ne day fen ba pare ñu bàyyi ko noonu te diine day tere fen ba pare loolu day yàq xale loolu ngeen war a wax boo kii fen ne ko bàyyil fen loolu moo gën a dàq yàq xale maanaam xbet xale bi nga xam ne am na droit am ñaar fukki wala 300 dem ci waxu ba ci xbet mu carte ko te alxuraan ni ci aaya ji bu leer nañ ñi ba mu ne innamal xamru wal maysiru la ci teg bi mu araamalee sàngara rek carte la ci teg ñu daganal xale bi nga xam ne moom yor day boot saagam di jàngee bu ko neexee dem carte xale bi nga xam ne jàng alxuraan lay def di yelwaan lu mu dundee dina ko amoo droit yelwaan góor jigéen gi nga xam ne jugee na ci àll ba ca àll xaj ya ñëw fii Sénégal ñu ne ko am nga droit défilé ci dëkk bi kenn du wax kenn du la tudd toléré nañ Sénégal toléré nañ fi góor jigéen toléré nañ fi koy jaay sàngara xale yi bu ñu bëggee naan sàngara mën nañoo dem jënd ko naan ko duñu wax ki koy jaay dara ki koy jënd duñu ko wax dara jigéen gi nga xam ne bëgg naa cagar di jaay boppam bu ko neexee jaay boppam heure bu ko neexee jaay autorisé nañ ngay tux poon waaye ki ñu fi autorisé wut mooy donga daare bi jàng alxuraan ba añ jot muy wër di yelwaan añ wala ba ndékki jot muy wër di yelwaan ndékki loolu daal ngeen nanguutu toléré ndax góor jigéen ñi moom dafa am lu ñu doxee su fekkente ni dañoo bëgg a nekk ci ab dëkk bëgg faa am doole léegi ñoom duñu mën a défilé ci mbedd yi da dajeeg ku yelwaan loolu day yàq seen image loolu bëgguñu ko moo tax góor jigéen balaa ñoo ñëw ci dëkk dafa installé dañuy wax maanaam njiitul dëkk ba ne ko raxasal terrain bi képp koo xam ne day yelwaan wala muy jàng alxuraan wala muy yëngu dara ci diine bu mu nekk ci menn mbedd moo tax bépp dëkk bu ngeen dégg ñu naan na nga fay commencé aaya yelwaan da ngeen préparé ak góor jigéen dana fa dagan lii nag may ñu ko woon Macky Sall te duñ ko may benn njiitum réew ak koo man ci doon duñ la ko may alxuraan ji moom da ngeen koy bàyyi nekk ci seen i kàcc ci li ngeen nekk wala yalwaan dafay war a jóge yalwaan dafay war a jóge du diine du dara yi ñuy naxee nit ñi naan pour ngay defaroog nag yooyu du waxi dara moom nit duñ ko yar ci ñàkk jom te yalwaan ñàkk jom la. waaw lii nag moom mu wax ay kàcc gën ko rëy ci fàttali nag ñi dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal état di liggéeyaluñ yàlla liggéeyal yonent bi kaw min bari yàlla yi dañ fiy taxaw di fenal yàlla ngir bëgg lu neex état maanaam masala moo xam ne masalam diine la ñëwoon na fi moo xam ne góor dafa wéet ak jigéen ñuy bësante ba 80 personnes dee ci nangu ñoo ñu yàbb ci loolu te masala la moo xam ne dafa engagé woon diine laajoon ay bakkan ñu ne ci miix masalam yalwaan ñëw loo xam ne état la arrangé état bëgg góor jigéen yi di mën a taxawaalu ci mbedd yi di def liñ bëgg a def lépp te loolu àndut ak ay donga di yalwaan dëkk yi nga xam ni dañ fay waaj a daganal góor jigéen ñëpp góor jigéen dañuy raxas terrain bi ni leen bëgguñu faa gis ku yalwaan mooy koo xam ni da nga koy préparé ëllëg pour mu baax léegi nag loolu dañuy jël imam yi nga xam ni maanaam adopté nañ seen kàcc yi ñu nar a kàcc ñu jox leen discours boobu pour ñu jàllale ko préparé ko ci bopp seen yi nga ne yalwaan du diine ak ngaa mën a kàcc yalwaan kay diine la alquran sax daf ko indi ñi nga xam ne war nañ la jox asaka boo eggee dañ ci fekk wasaa'ilina mooy ñan mooy ñiy wër di laaj yelwaan mooy lan doomu sénégalais la am àq ci jàng alxuraan état ni ko mënuma laa jël en charge yaay wutali sa ndey ak sa baay nañ la wutali foo jàngee ndeyam ak baayam seen loxo jotul seen ginnaaw pour ñu mën koo fayal fukki junni par weer ndax mën naa baayam li muy fayee ko weer lépp fukki junni la wala 75 000 mu dem ci suñ daara bi ne ko man alxuraan laa am mën naa la koo jàngal waaye li ma am man tamit jotul sama ginnaaw boo mën cee dundal sama bopp mën na cee dundalaale mën naa laa jàngal nag waaye saa bu lekk jotee yaay wutali si bopp loo lekk ñu saatoonte ko léegi utali li mu bëgg utali boppam di ko lekk nga ne ko yow doo ko di ko xañ du diine yaa mën a kàcc bu fekkente ni bu dee jàng alxuraan su yelwaani du lekk te bu lekk du mën a jàng alxuraan yelwaani doo sax farata lay doon bu fekkente ni jàng nga fiq xam nga maa laa yetimmul waajib illa bii fa waajib lépp loo xam ne farata du mat lu dul loola dafa am loola farata lay doon far fos bu nee la sangu farata nga xam ne mënoo sangu farata te simmeekoo far fos simmeeku farata ci faratay sangu farata lay bokk simmeeku day bokk ci farata yi